dafa bari ci réew mi. loolu ngeen doon waxtaane démb ba xale bu jigéen ba la ko daloon noonu. waaw ba mu kii ba xale yi mu dal dañoo bari. ki ko daan jàngal karaté. xam nga rek su la nit dee jàngal karaté wala mu lay jàngal sax da nga koy miin kookul moo ko jéem a sàkku ba am ak moom doom maanaam la koy dund. ana jigéen ak jàngi karaté. ah jigéen nag day jàng karaté. lu mu koy jariñ. xam nga non taxam wax la réew mi ne ku wax lii wax la ca des. waaw ana jigéen ak jàngi karaté. lu mu koy jariñ c'est-à-dire ban utilité la ko amal. yow jàngi woo yor kër. waaw jàngi woo togg. waaw jàngi woo école. waaw jàngi woo liggéey. waaw jàngi woo alxuraan. waaw ana jigéen ak jàngi karaté. mais dinañ jàng karaté ndaxte góor ñi dañuy violé waatee. c'est que lii luus ci loolu. déedéet jigéen bu toog fa mu war a toog kenn du ko violé. déedéet jigéen am na yoo xamante ne ji ban. waaw su ma ci gisee jigéen. waaw na ma yàlla baal de. waaw mais du ma ci ànd. mooy lan. comme li nga wax ni jigéen ak jàng karaté. Ndiaye jigéen dafa war jàng ban utilité la ko amal. non amal na ko ay utilité de. jigéen yenn saa yi nga dem ñu bëgg la agresseur yaa ngi nii. c'est que su la agresseur carré fekk nga jàng karaté doo ci génne sa bopp. xam nga lu garaaw foofu. du ñu xàmmee bu ngeen nekkee ca néeg ba ak ca dozo ba. ndax sukk jéeri ak màkkaani jéeri bu ñu la ciy jox rek nga war ko def dafay ànd ak ay huya léegi huya yi mën nañu yaakaar ni yaa ngi ca dozo ba nañ dem xool li te ñëwaat. ñu déglu ko waaw. man ki ma ko def sama maître la woon moo ma yore woon daan ma jàngal affaire karaté yooyu noonu. waa ji ndekete nekkeewu fi lu dul di yàq xale yu jigéen yi. bi ma defee loolu woolu ma ci këram ma ñëw. bi ma ñëwee mu daal di may jox ndox ma naan. bi ma naanee ndox bi nag. doo ma conscient nekkuma koo xam te ne dama inconscient mais dama conscient mais sa ay cër moo mel ne loo xamante ne du nangu. ma toog looy ma toog di ko déglu bëgg a àgg sama kaw. àgg boobu mu bëggoon àgg sama kaw nag moo mujjee bañ di forcer maag moom lu mujjee bañ bu mujj gi nag mu éclater sama kaw. ma dem toog ba quelque temps gisatuma sama ay règle ma ne ma jaaxle ma dem ci sama benn xarit woo ko wax ak moom mu yóbbu ma ci benn médecin bi xool defal ñu test bi mu ni c'est positif. loolu bi ma amee maag sama xarit dem nañ ba ci moom wax ko ba mu ni waaw moom la moo ko def. maag loolu ma yëg loolu parce que bu ñu xoolee suñu société fii nii dafa am loo xamante ne dañ ko nangu am loo xamante ne nanguwuñ ko te boo amee benn réputation yi nit ñi dañ lay dëkkal foo dëkkul alors que tel n'est pas le cas. sama yaay dem ba remarqué affaire boobu wax ma laaj ma explique que no affaire bi demee sama yaay dem fa wax ak moom mu accepté les faits daal di ni ko waaw bu ko waxee kon am na maa ko def. léegi nag daal di accepté ni que lépp loo xamante ne daf ci war daf ko def toog rek après ñu ñëw toog di ko déglu. deful benn effort ba sama waajur bu ji sama mag bu góor dem fa moom tamit wax ak moom tamit mu accepté les faits mais aussi loolu tamit deful benn effort. daal daf ma daan menacé nag. di ma wax yenn mbir di ma menacé di yàq sa di def yenn yoo xamante ni maanaam pour moo mën a déstabiliser wu. parce que dafa bëggoon toujours ma nekk di ñëw ci moom heure bu nekk te moom day bëgg bu defee yenn yi ba pare bëgg ñëw. yow nga mel na ku nekk jabaram maanaam mu bëgg la jabaroo di la def loo yenn yi mu nekk loo xamante ne du lu normal moom jurul xale bi nañ dem seeti ji suñu bàyyi doom naa dem seeti ji man sama bàyyi doom bañati ko reconnaître te au début reconnaître na ko ba mu nekk xamee après nangootu ko reconnaître di ko def parce que dafa am ndaw soo xamante ni la même chose boobu la ko def ñu daan ñëw këram dégg naa moo leen di toroxal di leen dàq affaire yooyu noonu mu bëggoon nag la même chose te man duma genre boobu noonu duma genre nit loo xamante ni damay def lu bon wala damay wax lu bon wala damay jëf lu bon parce que kenn xamee ma ko waxuma ko dara dematuma woowatuma ko jëflantew maag moom lenn nangu lu defal sama këyit doom man nag demal naa sama bopp defaral sama doom këyit jël sama sant man jox ko te dañu war a comprendre ni que ni deru jigéen mu yàqu moo gën a gaaw deru góor yàqu te fii la ñuy gis ni bu jigéen tey ëmbee jaarul yoon bu jëlee doom ja rey def infanticide wala mu def leneen lu dul naka sul noonu ñu tëj ko alors que loolu warul mën a nekk te góor dafay def lu ñuy weng def loo xamante ne waru ko def jël xale di leen abandonné bu ñu màggee du ñu xam kan mooy seen papa du ñu xam kan mooy seen ay famille ba pare bëgg leen a yàq ñoom seen waajur seen ay seen réputation yàq suñu société ni ñun ñoo bon alors que affaire bi du loolu. amul benn loo xamante ne responsabilité boo xamante ne jël na ko sama bourse moom laa yoree sama doom. loolu dafa nekk loo xamante ne dañ ci war a wax parce que góor ñi mënuñu jël jigéen ñi di leen yàq ba pare wëlbatiku ñoom di daw wala di daw seen ay responsabilité duñ ci jël seen ay responsabilité di leen def yenn yoo xamante ne te waa ji dafa nekk koo xamante ni il est trop fétichiste maanaam dafa affaire maraboutage la lay def
pour di am xale jigéen ñi parce que je ne suis pas la seule fille à qui pas la seule il y a d'autres filles yoo xamante ne def na leen la même chose te duñuy wax parce que am na koo xamante ni du benn yoon la ka def nag ka benn yoon mu wëlbatikuwaat ñëwaat ci moom di ko laaj ay këyitu doomam ji nga xamante ne mu reprendra defaat que la même chose du jigéen ñi ñoo bon xëy li muy utiliser bay am jigéen ñi wala ba jigéen ñi di ñëw ci moom mu nekk loo xamante ne du lu normal te comme si def yenn yi ba pare da lay bëgg di la toroxal. Dreamskin, gamme de produits Uniparco, établissement Wacker String Touba Fall et Frères, biscuit.